قد فك خبلا قد بس فدلا فالضر ولا والنفع جائي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyoo di leen ziare bu baax a baax fu ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne di leen ñaanal jàmm te di sàkku si yéen ñaan di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen saa su ne duma tàyyi di nee naa leen duma tàyyi di ñëw ak yéen ci njëriñ yi incha allahu rabbi lii nag ab mbokk soxna moo ko doon laajte fii moo doon woote di ko laajte incha allahu rabbi ñu ñëwal ko ci. képp koo xam ne danga bëgg sa jëkkër bëgg la wala sa soxna bëgg la ba du la yemale kenn du la yemale dara waaw insha allahu rabbi rek defal secret bi comme niñ la ko waxee dangay bindi yaawa duudu ñaar fukki yoon yaawa duudu ngay bindi ñaar fukki yoon boo bindee yaawa duudu ñaar fukki yoon yi dangay ubbi waaw yépp nga dugal ci sa turu jëkkër ak sa tur wala nga dugal ci sa turu soxna ak sa tur féetee ci kaw yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu bëgg la sa tur day féetee ci kaw moo xam ab sëriñ la moo koy jël moo xam ab koo xam ne itam moo ko yittewoo rek noonu la koy defee naka noonu la incha allahu rabbi bu ko defee boo ko bindee ñaar fukki yoon noo koy def danga koy xooj bu dee big nga ko bindee bu dee daxa danga koy raxas di la ñaan nag di la ñaaxaat luy dem ci biir dafa war a sell te set boo ko dee def na nga raxas say loxo ba mu set nga raxas ko aussi fu sell te set bu ko defee noo koy def danga koy def ci lekk nga fexe insha allahu rabbi ba mu lekk ci man de xawma kan moo koy def insha allah di am ay jafe-jafe sëy wala di am jafe-jafe relation asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen gisee ñu fàttali lii ab fàttaliwaat la bu ngeen gisee ñuy def ñaari vidéo yi dafa am suñu mbokk pël yoo xam ne dañuy ñaan pour ñu defal leen vidéo yi ci langue pulaar incha allahu rabbi moo tax bépp vidéo bu ñu def rek incha allah dinañ ci toftalewaat loolu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.